ay mbokkam danoo am ci moom yaakaar ba daadi kuy muur mu daadi dem sëyi waaye ba mu yeggee fa muy sëy moom soxna si nga xam ni moo di Zeynabu guddi gi mu njëkk a jaxasoog jëkkëram fekkul ci moom dara maanaam soxna si amul ndaw loolu nag bi mu amee dafa mujjee siiw si koñ bi moo tax fu mu génn ñépp dañ koy ñaawal moom Zeynabu nan ko yaay jigéen ju bon yow da nga doon taxawaalu si sa ndaw moo tax nga sëy si amoo ndaw wax jooju metti na lool soxna si nga xam ni moo di Zeynabu loolu moo tax mu wan ginnaaw jëkkëram daal di ñibbiwaat ci ay waajuram waaye ba mu demee foofu tamit amu fa jàmm ay waajuram dañ koy wax ni Zeynabu yaanu bett ñun ñoo la yar fii ba ni nga màggee ndeke yow da nga doon fawee sa ndaw da nga doon taxawaalu da nga doon cagatu lii moo tax nga sëyite amoo ndaw yow yaa bon wax jooju gën a metti lool soxna si nga xam ni moo di Zeynabu loolu moo tax Zeynabu dem si géej gi ngir daa di siy sóobu daa di xaru mbokk yi histoire bu doy waar bu yéeme sax balaa loolu ñi ngi leen di ñaan bu dee da ngeen a bés bi la seen ngeen abonné ci les voix d'Afrique en wolof saa su nekk dina leen digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daf leen di jariñ waa ji mi ngi wuyoo si jibi moom dong moo nekk si seen kër ndax dafa teel a tuxu bi mu tuxoo yor ak këram moom dong moo fa nekk loolu moo tax moom mi nga xam ni moo di jibi ak wiitaay def koo sonal ndax kër gi moom dong moo fi nekk suba ngoon moom mi nga xam ni moo di jibi li muy xalaat mooy dama war a fas soxna ndax sama kër gi wéttali koo jigéen bés bu nekk mi ngi xalaat nan lay def ba takk jabar ci biir loolu moom mi nga xamante ni moo di jibi doon na génn ak benn xale bu jigéen bu ñuy wax Fatma ñoom ñaar yàgg nañ lool loolu moo tax jibi woo ki nga xamante ni moo di Fatma ba ñoom ñaar daal di toog jibi daal ni ko Fatma maak yow ban dalee nekk yàgg nañ maak yow yàgg nañ lool te gis nga ni fan yii dama toxu sunu kër man dong maa fa nekk li ma bëgg mooy takk soxna mu wéttali ma si kër gi te yow mii laa bëgg a takk Fatma dandi ko loolu dinaa ko nangu man ak yow ba dalee nekk yàgg na te man tamit bëgg naa la waaye nag li may xalaat mooy nga takk ma jël ma ba pare fekkoo ci man ndaw te loolu su amee dina metti lool si man ndax mën naa faa jaaree yàq sama àddina li tax Fatma daal di koy wax loolu mooy dëkk boobu ñu nekk danoo gëm mbir moomu maanaam jigéen ji nga xamante ni dafa sëy si su amul ndaw daf koy topp ba ci ay doomam maanaam ñëpp dañ koy ñaawal di ko xas di ko wax ju ñaaw naan ko da nga doon taxawaalu moo tax amoo ndaw say doom tamit dañ koy wax naan ko say yaay de ba mu fiy ñëw amul woon ndaw dafa doon taxawaalu jigéen ju bon la woon caga la woon di ko wax ju ñaaw loolu moo tax ki nga xam ne moo di Fatma daal di wax loolu ki nga xamante ni moo di jibi waaye jibi daan ni ko li ngay ragal lépp du am man su ma la takkee dinaa la yërëm dinaa la yiir dinaa la fonk dinaa la toppatoo bés boo amul ndaw tamit dinaa la suturaal ba kenn du xam ni amoo ndaw Fatma daan ni ko waa baax na bu dee noonu lay demee mën nanoo daganal diggante bi loolu amee ki nga xamante ni moo di jibi dem waxtaan seeg ay waajuram ginnaaw ay waajuram mu waxtaan seeg mbokk yi waxtaan seeg ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal daal di tënk ay kàddu daal di yónnee ay mbokkam moom mi nga xam ne moo di jibi ñu dem ñaanal ko ki nga xamante ni moo di Fatma bi mu ñaanee ñu daal di ko koy may daal di muur Fatma ñëw sëy si kër ki nga xamante ni moo di jibi waaye Fatma bi mu sëy see comme niñ koy defee dëkkandoo yëpp teew nan ñëpp ñëw si xew mi waaye si guddi gi tamit bàjjen yi taxaw nan ñëpp taxaw ñu lal darab bu weex tàll ci biir néeg bi si guddi gi ki nga xamante ni moo di jibi war a jaxasoog soxnaam jaxasoo bu njëkk ginnaaw bi sëy doxee seen diggante ñu lalal leen darab bu weex tàll di xaar ndaw léegi jibi nekk si néeg bi ak soxnaam suusu nga xamante ni moo di Fatma ñu nekk si ba fajar waaye ki nga xamante ni moo di Fatma li doy waar ci mbir mi mooy amul ndaw bi loolu amee ki nga xamante ni moo di Fatma si néeg bi mi ngi jooy yu metti lool naan sama àddina yàqu na sama yaakaar tas na lii bu siiwee fan laa jëm waaye jibi daan ni ko lii sama digganteeg yow lay yem si biir néeg bi kenn du ko yëg kenn du ko gis man maa la waxoon dinaa la suturaal xam naa nan laay def ki nga xamante ni moo di Fatma ni ko nan ngay def jibi daal di dem jël benn paaka daal di dagg boppam ba deret ji di génn mu daal koy seetantal si li nga xam ne moo di darab bu weex tàll boobu ñu laloon ngir di xaar ndaw bi mu fa taqalee deret ji ba mu bari lool mu daal di bàyyi noonu bi fajar gi di dugg li nga xamante ni moo di bàjjen yi
daal di ñëw xool li nga xamante ni moo di darab bi mu daal di taq deret ñoom ñëpp kontaan yuuxu dandi ki nga xamante ni moo di Fatma am na ndaw ñëpp di yuuxu bég lool di ko gërëm di ko cant di ko xamal ni yow mosoo ñoo bett kon tey xamoon na ni doonu bett yow jigéen ju toog sa pooje ndey nga jigéen ju mën a muñ nga moo tax tey jii fekk nañ si yow ndaw nga nekk jigéen ju mucc loolu bi mu amee tamit ki nga xamante ni moo di Fatma xam li mu xam rek daal di noppi xam na ni jëkkëram moo ko suturaal mu nekk mbir mu doy waar ginnaaw bi xew bi jeexee ñoom ñaar nekk seen kër sëy bi tàmbali na muy ki nga xamante ni moo di Jibi ak ki nga xamante ni moom moo di Fatma waaye sëy boobu yàgguñu sa dara seytaane daal di siy dugg maanaam xuloo suba xuloo ngoon Jibi ak soxnaam suus di Fatma daal comme safara ak caas dañuy xuloo rek saa su nekk ñoom ñaar dañuy xuloo yu metti lool bi ki nga xamante ni moo di Jibi sonne si xuloo bi Jibi daal di woo Fatma ba wiit ak moom daal ni ko Fatma ba ma la takkee ba léegi nekkatuma si jàmm kër gi bi ma ko jëndee yàggul man ak yow dong ñoo fi nekk méegi yow danga may def lu ma metti di ma toroxal li ma bëgg mooy sama diggante ak yow mu daal di fi yem bala moo gën a sori ndax lu dul dem moom teel koo arrêté dafay gën ndax yow bi ma la takkee fekkuma ci yow ndaw xam naa jigéen nga joo xamante ni danga doon taxawaalu meloon nga du la neex loolu moo tax amoo ndaw lépp ma suturaal la ngir bëgg gi ma la bëgg waaye bi ma la takkee ba léegi awma jàmm si sama kër li ma bëgg mooy nga daal di génn sama kër may naa la baat bi loolu amee nekk mbir mu gaaw a gaaw ki nga xam ni moo di Fatma nag tàmbalee jooy yi metti lool di wax ki nga xamante ni moom moo di Jibi xam naa ni mosoo maa bëgg waaye daal defal lu la neex kër laa génne woon dugg si sa kër si kër laay demaat noonu la ki nga xamante ni moo di Fatma jëlaatee ay bagaasam ñibbi kër waajuram loolu mujjee siiw si dëkk bi ñëpp naan sëy bi moo ko gën a gaaw ñaar ñi nit bëggantee woon distance bu gàtt la nu sëy bi daal di tas lii de seytaane moo ci dugg léegi ki nga xamante ni moo di Jibi ginnaaw bi mu ñàkkee jabaram jooju nga xamante ni moo di Fatma Jibi léegi daal di wéet si ak këram am lu ko metti lool ngir lan financé na xaalis bu weex tàll si jigéen waaye seenub sëy diirewul dara sëy ba daal di tas Jibi léegi li muy def mooy nan lay def ba takkaat beneen jabar léegi Jibi mi ngi tàmbalee xool si jigéen ñi nan laay def ba takkaat beneen xale bu jigéen boo xam ni dina nekk ci sama kër gi nekk xale bu jigéen bu baax boo xamante ni dina wuuteeg kii fi jóge di Fatma waaye dëkk boobu ñu nekk am na benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi wuyo ci Zeynabu nag xale bu jigéen la boo xam ni dafa am diine am yar musta mooy yàlla si kàddoom wala si ay cëram nekk xale bu jigéen boo xam ni ñépp a ko xemmem ngir mu nekk seen soxna moom mi nga xamante ni moo di Zeynabu ñaari waajuram la nekkal si kër gi waaye ñaari waajur yi dañ koo fonk lool di ko toppatoo Zeynabu nekk jigéen joo xam ni foo ko fekk dafay muuru ragal lool yàlla benn waxtu du ko raw nekk jigéen joo xam ne daal lépp lu ñuy xool si jigéen ju sell jigéen ju baax jigéen ju rafet jigéen ju taaru jigéen ju am diine lépp luñ ciy xool mi ngi si soxna si nga xam ni moo di Zeynabu moo tax moom mi nga xam ne moo di Jibi ginnaaw bi mu ñàkkee soxnaam soosu di Fatma bi mu demee waxtaan ak ñaari waajuram daani leen ñàkk naa Fatma waaye xam ngeen ni man ba ma tuxoo yàggul sama kër man dong maa fa nekk te wéetaay bi daf maa sonal kon daal bala moo yàgg dara dama bëgg a jëlaat beneen soxna bi mu waxee loolu ay waajuram daan ni ko teye ngaa dem xooli Zeynabu de tund wi yëpp gisuñu jigéen boo xam ni moo ko gën Zeynabu ku baax la demal nga daal di koy xool bi mu waxee loolu Jibi daa waaju ko dara Jibi noonu la jugee dem xooli soxna si nga xam ni moo di Zeynabu daal di toog waxtaan ak moom daal di koy seedeel jikko yi rafet yi nga xamante ni mi ngi ci Zeynabu daal di ko Zeynabu man li ma bëgg mooy daal di lay fas soxna nga ñëw sama kër Zeynabu dandi ko li nga wax lépp dëgg la yow de góor gu baax nga damay dégg say mbir waaye man moom samay waajur ñooy sama lépp kon daal waxtaanal ak samay waajur ñoom daal lu nu wax rek man nangu naa ki nga xamante ni moo di Jibi dem waxtaan ak ñaari waajuru ki nga xamante ni moo di Zeynabu bi mu waxtaan ak ñoom ay waajuram daal di nangu daan ni ko kii jigéen ju baax la Zeynabu ñoo ko jur te Zeynabu kat sëy rek la bëgg léegi yow boo yónnee say mbokk ñu may la Zeynabu Jibi tamit waaju ko dara ngir bëgg gi mu bëgg Zeynabu moo tax dafa dem ni mu gën a gaawee moom Jibi yónnee ay mbokkam si mbokk ki nga xamante ni moo di Zeynabu waaye bi mu yónnee rek dafa dem ñu daal di koy may ki nga xam ne moo di Zeynabu ci lu gaaw a gaaw waaju ñu ko dara tamit ñu daal di muur soxna su sell si nga xamante ni moo di Zeynabu mu daal di dem sëy si kër ki nga xamante ni moo di Jibi léegi Jibi amaat na beneen soxna bi loolu amee ñu def ko comme niñ ko defee woon soxna su njëkk sa maanaam guddi gi njëkk gi nga xamante ni Zeynabu war na see jaxasoog
jëkkëram jooju nga xam ne moo di Jibi dëkkandoo yi teew bàjjani taxaw ñëpp di xaar soxna si nga xam ne moo di Zeynabu lan lay génnee moo tax si néeg bi ñu lal darab bu weex tàll comme niñ koy defee di xaar ba xam soxna si am na ndaw wala amul ndaw waaye si guddi gi ki nga xamante ni moo di Jibi jaxasoog soxnaam suusu nga xamante ni moo di Zeynabu si jaxasoo gu njëkk waaye ki nga xamante ni moo di Zeynabu am na ndaw waaye ki nga xamante ni moo di Jibi gisul deret maanaam nekk nañ ci ba fajar waaye ki nga xamante ni moo di Zeynabu génnewul deret bi loolu amee